ci Aliou Ba jërëjëf yéen ñi nga xam ne yéenay déglu RFM 94.0 la rajo de toute l'actualité yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas immeuble El Hadj Elimane Ndour rue 15 angle Corniche li ma ci bëgg a wax rek mooy premier mooy palais de l'immobilier loolu rek a tax may wax immeuble bi lu bëree bëri studio Awa Mbaye la ñu toog nii man ak Mamadou Mohamed Ndiaye Ndoye Bane maa ngi lay ziar. maa ngi lay ziar sama waa ji maa ngi lay bëggee di ziar Mohamed Ndiaye bu baax a baax ak i mbokkam ak i goroom ak njaboot gaak ñëpp maa ngi leen di ziar muy waa Petite Côte beeg ak waa Ngaabu ñu ngi leen di ziar waa réew mi ak waa bitim réew ñiy déglu ñëpp maa ngi leen di ziar waa Sénégal di leen ñaanal jàmm naan leen yàlla na ngeen am jàmm ñiy déglu ñëpp njaay yàlla nañ am jàmm ñiy déglu gul yàlla nañ am jàmm ñi ne ci yoon wi di tukki yàlla nañ am jàmm waaw ñi bëgg Sénégal am ndam yàlla nañ am jàmm. ñi bëgg Sénégal am ndam ci xarfa fuufa yi ñu ñuy bëgg sonal ak ay waa bene dañoo mystique ay bene mais ban tamit est-ce que loolu du tax jour yi tamit ñuy tiit tamit. bene mystique yi àgg na fa di waaye est-ce que dañoo mus a gagné dara. wala bu dañoo ci lépp la waxuma ci lépp sax dañ ci lan la bene mus a gagné. te yàgg nañoo am ayatul kursi du moroomu fétiche. ayatul kursi du moroomu fétiche. man max leen lan la dama naan l'ennemi bi di Sénégal mooy sénégalais yi. ñi nekk ci internet bi di def fi vidéo naan Sénégal dañ koy gagné Sénégal mooy gagné. maa yore xam-xam beeg tuutee li tere Sénégal jël coupe d'Afrique bi tuuti la suñu ma seet man ñooñu ci boppam ñoo ma soof ñu ne ci YouTube bi. di def seen numéro di def promotion ku ci bëgg Sénégal toogal fa nga toog nga ñaanal sa bopp ñaanal réew mi. mais di wane ay béninois ñu takk seen yëf di wane ay yoo xam ni. après ñu takk suñu yëf rek affaire bi defante la rek. beneen fu mu jaar ñam. Ndiaye maa ngi lay ziar bu baax. maa ngi lay delloo siyaar Ababacar maa ngi nuyu Mamadou Ndoye Bane maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp. ñu ngi lay siyaar lu bare ci Bane fi ñu toll nii. leen daal neex na ma. démb dugg naa ci site internetu Bénin. ak ci seen page Facebook yi démb man ci nekk naa di leen xool. ci loolu nga ne. mais gis naa ñu bëgg seen réew lañ. par rapport ak li ma gis fii par exemple moo dugg ci site internet ak seen page kii yi may gis ni dañuy wax seen joueurs yi lu baax di wax seen entraîneurs yi lu baax di waxante yu baax. mais ñun ndeysaan dañuy saaga suñu jour di saaga suñu entraîneur di saagante suñu biir. mais loolu daal gisuma ko fa en tout cas. mais ñoom it seen football jubul de. seen football waaw seen football moom normal. amuñu football déjà pour commencer. waaw. gis nga affaire bi du coow ay affaire voodoo ay affaire revenant ay affaire ayatul kursi yu. waaw bu doon ayatul kursi yu. benn du fi bàyyi Maroc. xam nga Maroc moom nag nga ne c'est un pays musulman. bu doon ayatul kursi la donc. est-ce que def nañ ko ñoom non peu importe affaire bi football la c'est-à-dire bu ñu ko yóbbu ci cadre boobu. ay affaire revenant ak ay vodo ay widaak yooyu yëpp. samay aram tara kay fa laa yor man lu la neex a yoraat mais dama ne. ku fa yori wax rek ma indil la boobu man wax ci terrain bi la xam nga am na yoo xamante ne ci même bu ko réew mi gëmee. waaw footballeur yi gëmuñu ko. waaw d'accord xam nga ay Steve Mounier doo leen toog fii di leen wax ay vodo ki revenant ñu lay gëm. donc affaire bi football la bal bi la 90 minutes la. est-ce que comprendre nga. donc loolu nañu ko gëmee noonu. yaa wax loolu. ci la Ndiaye match bi passé lan laa wax bi ñuy def bi ñuy avant classe bi. waaw lan laa la wax. ban yow li nga ma wax su ma koy wax fii la. waaw mais waxal waaw dama ne la match bi nangam. nii lay demee. waaw dama ne la match bi nii lay demee. nga jékki-jékki ci biir match bi nga ma kar ni ma jox naa la sama njébbal. waaw loolu damaa ko def non waxuma la jox naa la sama njébbal. mais lan laa la wax. daf ne ma dafa am lu ma wax. waaw ne ma match bi nii lay demee. waaw. ñu dawal 15 minutes ma gis loolu. fekk ma ne ko woon li nga wax bu ci benn rek amee li des ci match bi sa kër laa koy seetaan si. waaw. bi loolu amee mooy bi Sadio amee penalty. waaw moo woo ko ne ko fooy seetaanee match bi ñu eggale ko. dama ne ko match bi suñu joué 15 minutes Sadio dina dugal. su demee ba ca kanam Sadio dina am penalty mu woo ma ko Oustaz Assane. te su subaa dinaa la wax. waaw mais boo nee jox na ma sama njébbal de yëpp man sama. njébbal déedéet yow kay maa sab sëriñ moom. yow kay kon baan poy kay bu dee yow rek mën nañoo bañ a entraîné di tëdd nelaw déedéet. ah bu dee yow man lu ma la takkal ay gangri nga dem ak ëmër seen dalay daan. ban mënut a ngeen mun nit de daa mën a gis liy ñëw. ban xalaas bi nga xam ni moom mooy bëgg a ñëw fi toll nii lan la. yow su ma déggee ñuy wax ñun beneen di comparer suñu bopp ak beneen. vraiment ça veut dire que war nañoo seetaan suñu bopp. ci football. waaw coow li c'est que compétition bi fi mu toll la. mais nag Ndiaye lépp yéen la de. ñun ñan journaliste yi. ci football kii Ban. journaliste yi réew xalaas bu njëkk Ban xalaas bu ma ne yow ñii dañ leen war a wax dëgg. ak les soi-disant journalistes di wër dëkk bi di xon équipe bi. les soi-disant journalistes yi ne ci dëkk bi xon équipe bi. xoolal information loolu après CAN bi lépp dina leer. xoolal information bi. loolu dëgg la maa ko wax man Ndoye Bane maa ko wax information bi génn man Ndoye Bane maa ko wax.
les soi-disant journalistes yi nekk ci dëkk bi di xon équipe nationale bi ak dëkk ba ñuy dem ak la ñuy fay ak yëpp ñun dinañ ko wax. du ñoom rek de après kan bi kay li ñu war a wax après kan bi kay wax suñu nekkee te gis nga Sénégal su footballee ba pare xoolal télé yi di nga xam ñi nga xam ne dañoo contre équipe ñi nga xam ne bëgguñu équipe bi gagné su fekkee équipe bi dafa def benn faux pas da ngay xool commentaire rek ci ngay xam. loolu rek la ñuy waxtaane li naan ku wax feeñ. ku wax feeñ day feeñ keroog bi ñu Algérie dóoree seetaanal télé yi wala nga seetaan yenn kii yi di nga xam ñii li ñuy dox lan la. classe bi njëkk ban 1 minute loolu 1 minute la woon. mais dara 1 minute la yow de kaan mais yow 5 minutes ngay jël de kaan donc classe bi njëkk ban lu mu wax. waaw kii Orange Money la yor. dafa énervé kon du mën a wax kon bàyyi élément bi ñëw. déglu ko. asalaamaaleykum waa xalaas waaw man Thierno Gueye laa tudd dama yor point multiservice léegi le premier à 15h37 dama doon dugal ci sama numéro personnel Orange Money d'un montant de 39 900 léegi bi ma koy dugal sama numéro personnel mi ngi nekk 77 958 56 98 léegi bi ma koy dugal nag dama juum dugal ko ci numéro 77 956 56 98 borom numéro bi nag Arona Coulibaly la tudd woo naa ko si saasi bi ma juumee mu wuyu ma ni ko dama doon dugal sama Orange Money juum dugal ko def ko si sa numéro quoi mu ne ma waa coupeel ma xool message bi mu coupé bàyyi ko quoi mu xool message bi ma toog 20 minutes réagirul ma woowaat ko bi ma ko woowee ci saasi rek mu envoyé ma je suis en réunion ma toog noonu quoi toogaat 1 heure de temps woowaat ko mu envoyé waat ma même message bi ma xaaraat yeneen 2 heures de temps woowaat ko mu envoyé waat ma même message bi ba ay 23 heures laa ko mujjee essayé woo jëluma léegi bi ma xëyee ma dem Sonatel dem déclaré ko léegi ñoom ñu ne ma waa ji daf cee jot a jël dara quoi daf cee jot a transféré xaalis ci xaalis bi nga ko yónnee woon moo tax fi mu ne nii mënatuñ ci dara li nga mën mooy da ngay porter plainte dem police def sa plainte quoi léegi bi ma demee police def sam plainte léegi ñu ne ma da ngay ñëw le lendemain à 11h bi ma demee le lendemain à 11h mënuma fexe ba gis adjudant bi ndax y avait du monde quoi léegi ma gis foofu benn copain boo xam ni policier la en même temps bu tudd expliqué ko mu boole ma ak benn gaañ bu ñuy wax Diop moom moo yor affaire géolocalisation foofu ci police bi Diop ne ma instant bi dama xat mais ñëw fi 15h ma dellu fa 15h fekk ko fa mu ne grand man de maa la waxoon nga ñëw mais instant bi moom vraiment dama sonn instant bi nu ma def sax pour daw dem ñibbi laa bëgg nii quoi daal di may booleeg beneen adjudant bu subaa 11h dina ñëw sa bureau bu ñëwee jàppale ko si li mu wax si suba ga ma delluwaat fa à 11h Diop day dof-doflu rek mais moom affaire yooyu moom moo koy def moo gën a xam ne man du ma liggéey loolu léegi bi ma waxee loolu nag ma ne kon garaawul naa topp kon plainte bi ma déposé woon ma woo sam benn xarit boo xam ne dafa am connaissance ci police bi mu boole ma ak benn police ne ma fa la nekkoon mais dañ ko appliqué ko mu boole ma ak benn adjudant bu ñuy wax adjudant Diouf léegi bi ma demee ci adjudant Diouf expliqué ko mu jël sama déposition après nag ñu jox ma benn reçu ne ma léegi damay ñëw dans 20 jours te dans 20 jours Orange Money boo dugalal nit ñu bëgg laa xaarloo 20 jours pour nga ñëw te boo ñëwee wóorul sax ndax di nga jotaat sa xaalisam déet te loolu lépp nag pour erreur waa Sonatel la parce que nit rek la mën a doon kenn mënul ne da ngay liggéey te doo juum mais waa Sonatel ci boppam ñoom ñoo ñu protégé wul Orange Money yi jooy nañ ko jooyati ko il faut Sonatel protéger ñu buñ dugalee numéro bu fekkee dañoo juum même waa ji bu fekkee da cee am luñ ci jël li ci des sax au moins ñoom ñu bloqué ko mais ñu bàyyee ko noonu ne comme que da cee jël as tuut rek mënatuñ ci dara quoi il faut nga dem police léegi kooku moom di continuer di jël di continuer di ci jël lu mu ci soxla ci liñ ko déposé loolu c'est pas normal ba pare waxuma ma woo ko moom envoyé ko message vocal WhatsApp ne ko affaire bi tôt ou tard di nga ma ko fay dem naa police dem naa gendarme di ko menacé noonu mu envoyé ma beneen message ne ma fu la neex demal du mujj fenn bëggoon naa la ko sax dugalal mais dootuma la ko dugalal te du mujj fenn te loolu mu wax aussi vraiment maa ngi koy bëgg a gëm parce que
sonn naa ci daw naa ci jaabante naa ci police jaabante naa Sonatel mais ba léegi dara dans 20 jours lañ ma joxaat rendez-vous te loolu c'est anormal il faut Sonatel aussi protéger ñu ñun ñuy jaay Orange Money quoi parce que perte buñ ci perte si ñun lay. dégg nga Ndiaye. kooku loolu mooy problème am. te moom gérant kees ko Orange Money waaw lay gérer waaw. te mooy seen problème ah. arnaqueur yi day ñëw arnaqué leen wala ñu juum ci benn numéro waroon la yónnee benn 200 000 juum ci numéro bi dugal la ko nga taxaw fay sa téléphone récupérer xaalis ba lekk ko nga dem porter plainte du mujj fenn. ñu xam numéro bi xam tout ki waa ji identifié et tout mais du mujj fenn. waaw léegi yow ci sa gis-gis ak ki la faute. moom moo def faute. kon baax na waaw moom moo ko def mais tamit xam nga nit da ngay juum. mais soo juumee dem jooy ko fa nga ko war a jooyee tamit ñooña war nañ la cee taxaw. mais ban nit dina juum bare nit ñu àtte ko doj ko. waaw njuumte loo gis ñaar a koy waral ñàkk xam wala ñàkk concentration. waaw bu mu ci doon warul. waaw. bu ñu la tegee ci baram ne la liggéeyal. waaw boo xamul lañ la sant. waaw bu ci dugg. waaw bu ñu la joxee alalu jàmbur nga war di ko gérer. waaw sa yitte yëpp na nga ko fa jëmee. waaw waaye nit man ku dul juum nag amul. waaw c'est ça loolu moom. waaw léegi loolu waxaale wuñ ko. waaw bu weesoo loolu. ñoom ñi leen di liggéeyloo war nañ leen dugal ci système boo xam ne. bu ñu gisee ne li ñu def jaaduwul wala juum nañu wala am na ku leen bëgg a arnaquer système boo xam ne pour ñu récupérer waat xaalis bi day yomb. parce que fi mu nekk nii tey bu ko waaj a fayul moom mi moo koy fay. ñoom li ñu leen di fay akas néew par weer buñ ci bëggee fay bor fu ñu jëm. waaw day war de ñu yor qu'est-ce que yooyu sonn nañ de. il faut moom annuler. man gisoon naa benn affaire benn site transfert boo xam ni comme di suñu sponsor mënuñu ci waxtaan mais dafa amoon annulé tey boo envoyé dara juum da ngay annulé ci saa si. ci saa si da nga koy dabu. waaw da ngay annulé. su jotee message bi. boobu ma ngi existé ba léegi. xaw ma ndax ma ngi am ba tey mais daal boobu amoon annulé. amoon na annulé. waaw moom nag far nañ ko annulé moom. waaw pour ton information. mais daal transfert boobu. mais daal far nañ ko annulé. mais amoon na annulé laa wax. ma ne amoon na annulé. moo tax yaay moom day en tout cas ne leen. mais dafa mel ne wax ji daa am tontu de. waaw mais nag nu mu tuddee ci compagnie yi nu mu tuddee ci les ñi nga xam ne ñooy def transfert d'argent yi. ñoom it nañ protéger population bi. mais dafa mel ne wax ji daa am tontu de. ki nga xam ne moo encaissé xaalis bi. waaw bi ko waaji wooye ni ko sama xaalis. déglu lim ko tontu. sawa ku baax sa waa si loo ne mbaa lépp jàmm si no cool yaa nga am jàmm bu baax da ngay dem nga waa brigade recherche dañoo tuuti waa dig ngay woo waa dig ngay woo da nga ne affaire bi du yomb te loolu nga wax waaw maa ngi toog di la déglu affaire bi naroon naa la ko yónnee sax waaye dootuma la ko yónnee dégg nga loo mun defal boo dee yàlla tawal ay xeer. kenn musu koo gis. non Ndiaye xoolal SMS bi ma kii bind kii moom moo gën a bëgg lu yomb ci àdduna moom kii. kenn musu koo gis. yor say produit war a ñëw sponsoriser nit ñi doo sponsoriser lu ñuy waxtaan lu jëm ci sa produit rek nga envoyé SMS ne lii rek. am na ko jabal ji di wooye. Ndiaye yombale. Ndiaye kii ëpp na yombale Ndiaye mii. dégg nga waaj de. mais kii léegi cas bi doonatul moo ko waaj mais moo ko waa dig ak waa section recherche la. ñi xàmmee daa baaxam attaqué de. déggu li mu leen wax. daa attaqué de. te moom xanaa gàtt xel a tax mu naan ko section recherche. daa tuuti demal dig moom xam na bii rëy ak bi tuuti. ñàkk naa xam sax ka fa dem toog ba yendu fa. d'accord. dafa am benn waajoo xam ni ba nu ko woowee. dafa taxaw ne moom du wax. parce que li mu def moom ak ay frère am la. ñu woo ko ni ko kaay wax mu ne moom ci àdduna gisul lu koy tax a wax. dégg naa ñu yóbbu ko fa. jaarale ko ci ruq boo xam ne moom rek fa jaar di yendoo ko fa gars yi di ko fa et vient. di ko romb kay parce que gars yi am nañ info bi ne kii neen du wax. gars yi di ko romb mu yend fa ba ay minutes jot gars yi ne ko xam naa ñun dañu mujj dem ba suba gars yi ñëw dinañ la laaj mu ne waa léegi kaay ma wax. ñoom ñaar kaay leen ma wax leen. ñaar. section de recherche laa ñàkk nga xam. gaa yi wax dañu na la xaalis bi ñu ko jëlal ñaata la. non bari na de. bari na de xam naa ne juste après naa la ko wax bari na de mais gis nga problème bi mooy du moom rek ñi mu dal ci cas yi ñoom ñoo bari te mais nag kii nga xam ne moo encaissé sa xaalis bi moom dëgër fit gi mu dëgër fit ëpp na. xanaa moo ñu nekk ci QSK période tàngaay bi dañoo waroon am indemnité de chaleur. seen tëju yi. naaj bu tàng bi. la fa jey na mu di yónnee bari na. ñu dugg ci ngunu li. lam fay jot mu ëpp de. kan jërëjëf Seydou jërëjëf Seydou ba day ñaan rek dam fay jot mu ëpp. li muy encaissé dam fay jot a ëpp mais nag fi ñu toll ni Ndiaye. xaw ma lu ñu leen di fay. waaye war nañ ko mën a yokk. wala la lañ ciy am waaye war nañ ko mën a yokk. sonn dañuy nañ joytu ci rek jàpp rek ndar xëyul sotti. ñu joytu rek. nañ ci jàpp rek. waaw. la femme de mon grand moom la def. kii daal ci jabaru magam ju tukki daal ci la jàpp rek.
sëgg ca rek. mag ki dafa takk jabar bàyyi ko fi dem tukki. moom booy bi nekk ci jabaru frère bi. nee na jabaru frère bi nag moo ko provoqué. waaye bañul waaye film bi nii da koy rëccu nee naa. mën na ko rëccu de. xaw ma de mi ngi rëccoom déet waaye naan na ci de naanaat. daa tànk ci ndaal yi. ubbi ci ndaal yi tànk ci. daal di te ñoom ñaar ñoo bokk yenn saa yi dañuy def ci ndaal yi ay yooyu di am ceeb du dox ceeb yooyu. nga day neex goo xam ni nañ déglu lii te ñëw ay ci. waaw man dama am problème bu may dund. j'ai 22 ans maa ngi dëkk Louga. dama nekk ci benn gaale bon je vis avec ma mère. kër yi nag bon mu nekk kër goo xam ne si bon pratiquement ñetti nit rek ñoo fi nekk bon man ak mère ak sama jabaru grand frère. mais grand frère bi dafa néew laal yàlla moo def mu nekk ci kaw affaire yooyu noonu. d'ailleurs bu ñu ñibbee sax yàggul fa nii rek après koor gi la delluwaat mais nag faamoon bi vraiment maa ngi moom au départ xam nga seqal nañ ay nuyoo waxtaan kafre mais à la fin instant yi dafa dem ba benn moment daf ma commencé vraiment bon doon ma bon di ma séduire affaire yooyu genre yooyu noonu xam nga mais man yooyu yëpp gisuma ko parce que jàpp naa ne sa jabaru frère bon amul beneen bët boo ko war a mën a xoole daal mais nag bon femme bi ndekete bon ndekete rek mu ngi jouer le jeu bon finalement mu piège ma ko jàpp ma parce que toog naa benn jour bon je crois que après 3 jours après Korité moom mu woo ma ni ma bon maa ñëw gérer ko chaîne yi parce que kanaaram dafa dérangé wu bon ni ma ñëwee noonu ci biir toog salle bi jógee ci salle bi ñëw ci chambre am bi noonu bon di ko réglé chaîne yi toog noonu ci lal bi rek bon mu tel ma loxo ma xam rek ma reetaan ni mais yow moom tey nga def ni affaire yooyu parce que mu nekkoon bizarre daal bon ci laa ko déggee woon tegaat loxo bi bon man nag du ma teg benn affaire yooyu chaîne ma ne ko yow na fa nii yaa ngi fa mu reetaan daal ne ma yow xamal lu baax affaire yooyu ma ne ko non xam lu baax du question ne affaire de sexe yooyu boo xamal lu baax non commencé daal di ko bëgg indiwaat ba xel mi quoi parce que man boobu j'ai senti que ni bon elle veut quelque chose daal affaire yooyu xam nga à la fin bon mu posé ma xam nga rek góor moom liñ ci wax rek daal ci ma commencé di ma làmb affaire yooyu man tamit xam nga à ce moment là bon ma xaw a am tuuti faiblesse noonu xam nga bon ñu seq ko mais pour résumer rek depuis lors bon may ma jaamu daal parce que dañuy toog ba benn moment mu tuure benn genre kii bu ndaw woo ma ci néegam affaire yooyu parce que bu may départ di dem bon yàlla xam ne loolu dina sama xel mais nag à l'arrivée bon finalement day mujj bon ma daanu ci piège affaire yooyu man daal vraiment ma bëggoon solution aba Mohamed Ndiaye yow ban ngeen jàpp ci bon ñu ma mën a conseiller parce que man jàpp naa ni grand frère bi aw ma courage wax ko et puis mère tamit bon je crois que su ma ko waxee yàq la parce que mère bon nekk la nit koo xam ne bon dafa approché trop femme bi bon xëy na bon tort bi man xëy na bëgg du ma gëm et puis tort bi man damay bañ bon vraiment après daal affaire bi nekk loo xam ne si ni daal bon du ma arrangé bon ma bëggoon solution bon nan laa mën a def parce que affaire bi daal vraiment ça avance daal ça avance parce que nag bon xam naa ni mi ngi déglu xalaas parce que matin bi nii fajar bi day teel a yeewu bon damay dégg mu koy déglu bon raison pour laquelle mooy jàllale message bi pour que bu ko déggee mën a revenir à la raison quoi parce que tamit bon jeune là quoi je n'ai que 22 ans bon donc bëgguma àggal moo fenn fi daal parce que gis naa fi cas yu bëri yu demee noonu fi mu mujjee mooy gis nga waaw éclaté te man bëgguma éclaté ko bëgguma coow bëgguma dara daal su ma sañoon daal vraiment bon mu dégg lii nii xam nga revenir à la raison daal xam nga loolu daal vraiment moo mën kii daal moo tax mu bon booy seet sax gaale bi moo xaw a xat trop ba mu jigi man xam nga rek nga xaw a gêné wu daal soo tey jii réew dee na rëy et puis xam nga mu ngi noonu daal bon noonu la demee daal yàlla xam na ni bon tey dama ne woon du ma tëdd te waxu te exprimer ma lii parce que bon vraiment mi ma traumatisé quoi bon frustré na ma daal.
xam nga da nga nekk kilifa di am yenn xalaat yoo xam ni benn boy bu ndaw benn boy journaliste bu ndaw moo lay ëpp xalaat loolu am na solo donc baan fi ñu toll nii. problème bi baan dafa ne ci kër yi de. nee naa yàgg naa la wax kër yi dafa xumb li ci biir kër yaa ngi tot. sa mag bu góor nekk ab moodu tabax kër. teg yëf dugal fa sa yaay dugal lu fa yow nga ne yàcc ñi yasar ne ci biir kër gi xëyoo gontoo mu bàyyi fi jabaram. jël sa yëfi mag. nga jël sa yëfi mag même su fekkee sa yëfi mag bi jubul même su jubul yow nga jéem a jub xam ne soo lekkee sa maga soo nelawee sa maga. soo dëkkee sa maga nga am looy bañ. gis nga nit da ngay xaw a gis nga sa nekk ci sa mag. nga sa jabaru mag da nga koy jàppee comme sa mag bu jigéen seexlu ko waaye su sa jabaru mag rombee ngay xool. na mu def ci xel la de. naan su grand bi faatoo moo doon remplacer ko yow balaa grand bee faatu nga remplacer. Ndiaye. lépp ci yari nii la. gis nga jigéen war a mës a def. mu ne. man li ngay wax ni xam-xam la wala mës a def. baan lay wax li kan di wax. baan lay yaa moom laaj bi mu ne sa analyse bi. Babacar Fall la. Babacar Fall loolu xam-xam la. sa jabaru mag da nga ko war a seexlu jàppee ko ni sa mag. d'accord waaw léegi leer na gis nga lépp ci yarin bale gis nga jigéen wares na ko yaree noo xamante ne ji. warul romb góor sa xelam nekk ci moom surtout muy borom jëkkër. bu fekkee yow sa jëkkër nekk mi ngi bitim réew. ba pare nga bëgg col ko gune nga sol ko. nu ne nga mel ko. fu ne nga bëgg faa génn. góor la rek te ci biir yoo xam dégg nga ne 22 ans la am. même bu ñoree des yeggagul ci xomm ji. xale bu ndaw la. même bu ñoree yeggagul ci xomm ji te erreur bi sax mooy takk jabar ba noppi jàpp sa frère ne ko kër gaa ngoog. yow laa ko dénk. te muy góor rek. non xanaa xamoon boo ko dénkee kër ga mu. dafa am ay booy yu nekk ci biir kër yi. naan grand bi ci kaw la ñuy xaar. ñoom ñooy toj kër yi. duñu may seen njaboot frère bi jàmm surtout su mère ba nekkee ci biir booy bi ci biir kër gi ni yàcc ñi yasar goro yatul moom la mère bi faral. mais baan am na ñoo xam ni seen i borom kër a ngi Europe baleen fii ñu mat goo toll am fulla gu toll ni waxuma la sax ay rakku borom kër waaye sa papay borom kër sax am na bët yoo xam ne ñëw la ko xoolee. waaw am na mais am na ci jigéen ñoo xam ne seen goro yu góor ñoo leen tongal. waaw. seen papa yi borom kër ñoo leen tongal. yow fii laa toog. te ni mu amee ci mag ji c'est-à-dire xam nga kii nee na jabaru magam la. waaw même ñoo xam ne seen jabari rakk la ñuy topp. waaw. fii laa toog di def thème de la semaine benn femme woote en direct ni ma déglu leen ñu déglu lan la ñu dégg kuy fëgg. këng man ñu ko fëgg yooyu lan la mu ni sama papa yi borom kër. moo koy fëgg noonu. pour. da koy fëgg rek ay 3 heures du matin thème de la semaine. ndax du ko ñaan ndox. fëgg ko ni ko mais ma naan dama mar wala. déedéet. fii 3 heures du matin. 3 heures du matin ndaw si moo woote en direct. ñun ñuy dégg fëgg yi ñiy déglu thème de la semaine kay xam na li ma leen wax. ñiy fëgg lu mu koy fëggee mel ni waykat bu kuy fëgg nekk mënu ko sa góoroo lay fëgg. réew mi dafa toj biir kër yi li ci nekk surtout vacances yi njaay vacances yi nii. kuy yóbbu sa doom muy vacances yi surtout sa doom ji jigéen na nga xool fi nga koy yóbbu. di nga ko yóbbu ci kër ñu yàkkataan ko fa. waaw. en fait man yóbbu gi sax laa xamul lu ko waral. loolu moom jeex na. yóbbu doom vacances moom jeex na. man loolu laa ba léegi mënumaa comprendre. réew mi toj. vacances jot na nga jël lom. ne ko demal sa kër nijaay. waaw lu tax lom moom fi mu jànge mënu faa toog. su demee kër jabaru nijaay nañ ko xam jamono fépp la méttee. nit ku ker sa jàpp ba mu ne la indil sa doom sax mu vacances ci man bañal. rey nga ko de boo ko yóbbulee sa doom de yaa ko rey. te de njëkke yi ñooy jël seen doom yi yóbbu seen kër ndijaay yi pour ñuy xool nu seen ndijaay du dundee ak seen ndaw sax. man de benn néeg laa yor moom. ñoo wut benn néeg. ma ne ko man de benn néeg laa yor moom. te saal ba dafa xat. sa saal ba xat nag kenn mënu faa fanaan benn néeg laa yor. dégg nga waay. waaw man indiwuma kenn waaye bu ma kenn indi. yaa nga jàmm yàgg. non loolu dafa wóorul sax. non ab fi réew mi toll. ay kër nijaayam la yàqoo kër bàjjanam la yàqoo wala non yooyu yëpp gis nga ne kenn ku nekk téye sa doom. école tëj na. yóbbu ko mu dem defee lu mu def. nga toog di ko surveiller jàppale ko. mais yàkkamte nañu école tëj ba ñu jël kii yóbbu fii jël ñoom toog jàpp seen njàmbur. te jamais ñoom tu leen neex. Njaay jigéen ñiy déglu te nekk ay mag léegi. su la nettali woon ñu ci bari xam nga jigéen Sénégal duñu wax dañuy nëppal duñu wax. kersa gi la ñu ci bari li ñu dund ci ay vacances ñi mu ñu ko wax ñu ci bari ci vacances yi lañu yàqoo.
vacances ci lañ yàqoo fa lañ nekk di leen logo xam nga luy logo. di leen logo. émission mag bi mooy ñëw léegi diggantaan ca kanam a kanam. Aliou li dox ay xam nga luy logo di logo.